Assalamu alaykum mbokk déglu kat yi, ñoo leen di nuyu fii ci Sky Power FM. Tey nag programme bu ees lañ leen fi amal fii ci Sky Power. Ku ñoo waxtaanal tey moo di Abdoulaye Cheikh Moussa Konté. Di jubluwaay waxtaan bi moo di maanaam tey dinañ waxtaan bu ajo ci maanaam gom yàlla, ñu gën koo xamee ci maanaam fate. Fate doon na loo xam ne dafa bari ay fan na ci biir diine ji. Abdoulaye tey Moussa dañ bugg a nga waxtaanal ñu maanaam introduction, maanaam nga wax ñu yow yaay kan ak yu demee noonu. Su ko defee dinañ gën a élaborer ci biir waxtaan bi. Abdoulaye Moussa, bisimilah. Alhamdulilah alladi hadana li hada wa ma kunna linhadiya illa an hadanallah. Alhamdulilah alladi manna ala ibadihi almu'minin isba'asa fihim rasulan minhum yatlu alayhi ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dalali mubin. Ridal mawla ani sheikhi tijani abil abbasi man lahu alihtina'u zi misani kanzi alasfiyai mumidu alawliyai bihi iltija'u taji alarifina imamu alawliya hubu zaman Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah gannaaw bu ñu sante yàlla julli si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah ñu ngi lay nuyu Seyidi Moustapha di la ziyaare bu baax a baax. Ñu ngi sant suñu borom bi itam bu baax ni ñu ko waxee woon. Julli si yonente bi wax dëgg yàlla lii yëpp nag ñu ngi koy sante ki nga xam ne moom lañu yàlla booleel ba ñu mën a toog ci kanam mbooloo mi ci aduna bi. Parce que sa studio bi aduna laa koy ooyee comme quoi fa lay dem. Mooy kan mooy suma sëriñ di Maulana Sama Atou Cheikh Abdourahmane Ibari Nourullah mi nga xam ne dëkkam biñ ko xamee mooy boogal ca Casamance Kabada. Di ku xam yàlla di xam ne yàlla kuy yar nit ñi tamit si sharia. Defar nit ñi seen aduna ak seen alaxira. Alhamdulilah moom mi nga xam ne moo ñu yar ba ñu mën a toog fii. Man nag alhamdulilah yàlla def na ne comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp Gambia la bàyyee ko Kasere Kunda. Yàlla yóbbu ma jaamani ma far ñëw ba liis fii. Yàlla boole ma suma soxna fii ak suma njaboot. Waaye alhamdulilah mu nekk sante yàlla ndax nekkal na ma yokkute ci wàllum diine itam. Wax dëgg introduction bi dinaa si santaane ñi nga xam ne ñooy mag ñi si dëkk bi fii. Mu mel ni ñoom Bamfa, ñoom Alhaji Diayte. Wax dëgg yàlla ak Abdourahim di mbokki jullit di jamaican. Alhamdulilah Seifo mi nga xam ne moom a boole yow moo koy sante itam bu baax a baax. Am na solo ma sant ñi ndax ñooñu ubbil nañ ma bunta ci liste bi fii. Alhamdulilah moo tax ma ngi leen di sant di leen ñaax di rafetlu di wax ne studio bi yenn si yàlla dina doon def barke. Ndax barke ba ci amul sikk di nuyu ki nga xam ne moo nekk ca Suiden Goten Bob. Di imam Diané kooku suma mbokka la. Wax dëgg yàlla suma kilifa la itam sant yàlla moo ko gis si déglu ak suñu mbokk bi nekk fii ci Yankuba kooku ku ma dee yokka la ndax ma xam dama ci dee yëg hikma dama ci dee yëg xam-xam bu baax a baax macha allah ak suñu siste bi yenn yàlla barkel jotaay bi dëgg la incha allah. Comme ni ma ko waxee rek bunti waxtaan bi moo di maanaam fate gum yàlla. Waaw loolu doon na loo xam ne dafa bari ay banxaas yi. So pour nga baaxi ñu daal loolu laa bugg a pour nga maanaam introduction ñu like introduction si fana yi si fana boobu sa. Alhamdulilah Yankuba ni nga ko waxee ba léegi Seydi Moustapha di jégalu si loolu. Fate nag dafa xóot ni nga ko waxee dafa yaatu ndax
fait mota tay dañ ci ciofre bu ci yalla andé waaw e bañu yalla baxé ñu tolat ci kanam aduna bi inshallah waaw ndax bunta la bu hot la bunta la bo xamné dañuy saña wax né mo lal diiné e diiné bo bëggé mu taxaw wala diiné mu taxaw ci kaw fet la taxaw waaw lan moy fet lolu itamet wax na ci man nak fet dama ko gisé né moy ponki l'islam bi rawati na sahada bi nga xamne ndax moy ponki sahada bi nga xamne mom ngay jital wa ci sa dine ndax moy li nga xamne nit ku nek bu nga jido ci suñu yoni islam bi ci adab bi mom lañu ñëk wax ci sa nopa wa ñu ne ñu wax nako pour nga mu ko go modi kalima bi la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu gëna bo fa joggé nak ñu dal dina indil yenen ponk yi ci teggu waaw lu melni ki ñu ne ko julli bi nga xamne lu am solo la ci diina ñu joggé fa indil la li nga xamne moy asaka ñu joggé fa indil la itamé li nga xamne moy e ajmaka yépp ci la bokku wéri koor itamé mu ngi ñu alhamdullilah amna ñu ko teglanté nak ci diina waaw ñu wara topalanté sant yalla waye bo xolé diine bi ci bopam sahada bi ngay ñëk wax nga ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah nga sédé na yalla kenn la nga dal di ci tegné muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla moko yoni lolu soko xolé moy fiit bi naka la nekké fiit bi tamit waxi bopam lolu nak bu taxawé nak kon nak yow ku am fiit nga way bu saxawul rek yow amulo fiit wa ndax comme ningo waxe ci gannaaw fet wax ko yemu ci lolu naka la ndax wax bi yombana way jef di mo dafe wa ndax sone yalla kenn la war nga fexé kennol yalla bi mu wër wa bo ne yonent bi yalla moko yoni kon war lo ko weddi man damaay faral di wax ne comme ka e qur'an mo ni wax ne yalla neena bo len bugge ma buggalen ne ngeen bugga muhammad do len bugge ma buggalen topalen muhammad su ko defee dana len bugg kon ki ko wara top nak dang ko wara xam so ko xamute do ko meuna top das ma bugge top mustafa ko ma xam mustafa moy kan xame mulakanam numu mel ma mun ko xame top ci ganam way boko xamul dang ko do ko meuna top man nga wax ne ma koy top ak ka top lok lolu fet la alhamdullilah motax da nga gis ne ponk yi jurom yoy len buñu waxé né bu nga waxé né sahada bi nga né la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam muhammad sallallahu alayhi wasallam bu mu gisé né wax nañ duñu xamut mu indil ñu liñu koy xamal lam moy ñoy xamal la ilaha illallah mu ne ñu né né ngeen taxawal julli julli nak liggéey julli moy xamal nit ki lan moy la ilaha illallah jene asaka itam dina xamal lan moy la ilaha illallah wor weri ko dina la xamal tamit lan moy la ilaha illallah bo demé aji djima ka li tamit dina la xamal la ilaha illallah moy lan yi nak soko xamé saka li sahala bi mu taxaw boko xamul nak du taxaw motax buñ la dimbalé bi nga xam lolu suko defé yonent bi bu ko sahaba yi la téwon sallallahu alayhi wasallam bo fi jégué ñun nak naka lañuy def mu ne na dina fi bay suma qur'an ak sunna sunna bi nak lool moy dundin bi yonent bi don dundé bu féké né ya ngay jéma dundé dundini yonent bi kon nak yo nekatulo mom mo nek ndax mo ñu nesta jiko diko dundé té sa jiko moy yow kon nak ya fa nek su ko défé bu dé sa kalima bi wërna taxaw na ci yow lañu tek ci sunna yonent bi diko dundu sahada bi nak do dal di mat way nak dafa nek lo xamné lu jafé la sidina amna solo law manam yifi soko xolay soko xolé nekul na ci waxi lamine rek dédé fo nga practice ko manam comme
banxas yi nga wax ni manam kalimaté di wor ak yi demé nonou lolou yeb dinañ ci gëna dinañ ci jël bena bena programme yi ñëw ci kanam inshallah pour ñu élaborer ci on ci lolou waye manam pour fatali wate fatali sun mbokk yi né fait ci lan la wara lan moy main target head fait Cheikh Mohamed Moussa alhamdoulillah niñ ko waxé né légui rek ñu ngi sant yalla di wax né suma la joxañal ben ci ñi wara joxoñ ma wax ci ki nga xamné moy li nga xamné moy la ilaha illallah ndax moy fée ci moy liman lan moy liman moy nga sédé né keneen né ko fi ku ñu yalla té yalla jangal nañu ci qur'an né jaaral ko ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ko ne ana sa yalla bi nga xamne mom nga ñu bëgg xamal anamu yalla dal di wax ci xelam ci xolam mu ne ko ne waxal gay ne man yalla de man may huwal awwalu wa akhiru wa zahiru wa batin huwal awwalu wa akhiru wa zahiru wa batin mu ne ko ne man waxal len sama borom bi de moy li nga xamne mom moy li ñëkke te munta ken munta wax ne fi la tambalé waye mom moy bur bi nga xamne wa akhiru mom moy li muju ken munta wax ne fi la jéxé mom moy bur bi nga xamne zahiru mom zahir yépp mom la lepp lo mëna tek sa bor rek na nga xamne bur ba ngi ni waye ken munu ta jéxal lool yi tamit ci xam waye mom moy li nga xamne lu nobu la li nga xam ak lo xamne xamuloko lolou moy liman moy fit legui pour lolou taxaw nak comme ko yow ya waxon lolou nga ne nangou nga ne yalla kenn la wa bu ngi melni wax nga nangou nga aya bobu len legui kon yow lepp lo xamne amna ci yow mu leex ak lu forox dang ko wara delo yalla moy jafen bu nit ñewé mu def la leneen lu du rafet nga nangou ne yalla ngi lu ñaaw dafa yaatu dafa bari façon ndax di nga mëna nangul lool yëpp délo ko yalla lu lu yoon way na pour sa fiit sa iliman bi taxaw nak nga nangul lool parce que yow ya ko waxo ne nangul motax wax bi rek doyut motax yoneen demi sallallahu alayhi wasallam mu dal yalla wax ci batam ci kay ci lamenam ci qur'an une ya ayyuhal ladhina amanu ittaqu llaha wa bitaqu ilayhi wasilata mune he yen ñi nga xamne da ngeen gum ne ngeen outil wasila bi nga xamne moy ki la mëna tek ci yoon mu xamal la sa borom on tam amna ci solo de wa amna ku wax ku wax qur'an la so deme outil ko xamne dana la mëna tek ci yoon xamal la sa borom comme niko yalla waxe ci qur'an te wax ne ñooñu naka lañu wara mel bo len bu fekke ne motax jang am solo ñu diglé pour ñu dem ñu outil jang e dem jangé ji suñu jangé dinañu xamal ki ñu wara japp naka la wara su ko defé boko gisé da nga xamné ki la ndax sérigne e suñu sérigne ku la wara xamal sa borom mom la wara top motax suma sérigne da fay faral di wax ni mo né nit ki so waré jël sa baat nga def ci bum jox ko nit ki nga né la nga bëgg mu xamal la sa borom warna nek ko xamne ku ko mat la way jox sa baat nga def ci gum jox ko nit ki nga ne ko xamal ma sama borom te koku xamul tous xamul dara jaruko koku daf ko wara maté bu baaxa baax ndax diine du chaahan te lo xamne dafa wara defal sa aduna kas alakhirah kon kep koy wara taxaw ne man dama mar serigne war nga xam li ngay wax war nga xam ñi ngay jëflantel e li leen taxaju te nga baña fo ak ñoom da nit du bay soxlam yépp wax na kilifa ñoo denk la bopam ci leppam be pare nga war ko xamal sa boromam nga diko foyé lolu foyé wu loko sax sa bop nga foyé waye ndax ke ci topa bu fekke ne ngumam wër na ci boromam mom dina am yalla fo xawma serigne bobu nak motax xam yalla do am solo la lolou moy foundation du islam ndax diine e qur'an lu muy jangale yep moy xam nit ki nga xam sa bo xame sa borom ci sa diine mu na taxaw mu yor da budul lolou
man nga jaar ci sharia itamen mu jangal la nga xam pour nga xam sa borom way sharia jafé na nak ndax so nek ne matul pour xamal ni sa borom dina wax ne ki lu ko jox lo xamne yalla daf ko jaaral ci yoonte bi mu indil ñuko mo dal di wax wax bi way mom yoonte bi nga xamne mo ñu indil lolu indil ñu la mom xam na ne pour jaaré fofu xamal nit ki borom lu jafé la motax yalla baxé ko jox ko benen buntu motax xam xam indi na ne mom yoonte bi ñetti xam xam la ko yalla jox bo xamne mo ñepp ko bokka bo xamne mom ak ñiko xam ñoko bokka bo xamne mom kesse moko bokk bu ñepp bokka nak moy li nga xamne moy sharia sharia tamé ku ci tenku na diko topato bu fekke ne yegulo sa li nga xam te yalla dimbalé la nga tenku ci inshallah yarbaande yalla di nga bokk ci ñi nga xamne ñu xam seen borom parce que difference yi moy lan ci am nga xamne sharia rek la xam te xamul borom koku amna lo xamne xamul lu mu am so amé lo xamul nak mën na yomba ya ko sama da so amé urus te xam lo ne urus la yoy da fay melni xeer kon pour l'instant ko da fa yom waye boko xamé moy ki xam borom mom koku du ko fay xamna limu am te dina yom pour mu mën seen jëri kon motax te xam yalla lo xam solo la dina dimbalé nit ki pour sa liman taxaw su ko defé lepp lo xamné ñew na ci yow di nga ko mëna délo yalla waye bo xamut man na ñew ci yow te do xamne yalla ñew na ci man da dafa melni suñ mëne mustafa de mi la mel ni la mel te musuma gis mustafa mo fekke ne mustafa bugut ma xame ko suma dajé yow mën nga def benen action pour nugo ma sa bop waaw légui su boba mën nga ma ñew def lo xamne lu rafetul la mo mbéj la te fekk suma xamul na yow la duma def lu waaw yalla ngi ni motax nit ki so xamul sa borom da fay yom ngaay jaamu yalla diko wéddi ngay gom di wéti gom di wéti dé motax yi liman fokk nit ki xam borom am mu xamé borom mom mi nangulé yalla dé moy ki nga xamné ku feñ la wayé moy ki nga xamné ku nopp la motax buñu démé ci julli da nga dal di gis né ci julli bi suñu taxawalé sa pay dañuy wax né mbaga ak mbaga waaw waaw ngeen def sa pay bi mu jup waaw waaw li yépp ñu lay jangal nga xamé sa borom da sa borom kenn la da su nga sappé su taxawé bëm jup waaw waaw so démé ci corner bi bo xolé kéna ni rek lay gis diko sax jup bi nga xamné jup am nga boko xolé lolu waaw da fa yomb ci waxi da nit pour nga mëna wax nit ki né lolu dé yalla lay jangalé mu gonko lu ñu yomb parce que ya gëna gis lu lu yomb way julli so démé ci qur'an da fa wax né inna salata tanha anil fahsha wal munkar wa zikrullah al akbar mune julli de nekana lo xamne dina far bakar dina la jile ci lepp lo xamne lu bon la wa waye liko jena maga moy lan nga fatale ko sa borom fatale ko sa borom nak moy xol bu delu ci yalla nak moy muna yomba fatale ko borom sax ci nak waye xol bo xamne delu wut ci boromam day nek di fatale ko di dem di ñew parce que bo gisé ñu indil ni julli ñu amal ko waxtu waaw bo féké né julli nga suba té faté nga ñu fatali la tisbar tisbar bo faté takusan ñu fatali la takusan bo démé tout di nga faté timis ñu fatali la bo dématé be faté djébi tamé suñu té ñu fatali la way ci diganté ñu la fatali ngay faté di fatali ko way bu la yalla mayé fatali ko bo xamné doto musa faté waaw waaw lolu am ci xalaat ko moy ki am julli nak la julli bo ci nekké te yegulo ci sa borom rek be negi amagu lu julli ana yarma be yalla la yalla mom lum waxon muhammad rek suma yarmande moy motal ko ki nga xamne moy ngeen ngi bindef te bour bi yoni ko ci ñun yalla wax ko ne lima la sante rek loolu la sante waye ki jot limay joxe loolu du sa affaire kon na xam nga ko moy yalla téere mandem yaatu na reyna lu nekk mën na ko daanal motax jarul ragal waye jar na ragal ndax nit ki da nga wara topato sa diine xam sa diine moy lan ndax soko xame si nga koy gëna mëna topato lo xamo sa topato day dess yalla delu na wax ni ci qur'an muna wa aqimu salatan li zikri na ngeen taxawal julli ndax ngeen mëna fatale ko sen borom kon nak julli liko waral moy mo dimbalani ndax ñu mëna fatale ko suñu borom
way fatale ko bu yalla buga ci jambi moy bo fatale ko do bu mu deñati bu sax ndax lolu moy taxawal sa fi su ko defé ñu ñew rek dafa fekk ne yow yang koy xaar manam sa gis ci tego ci yalla ñu ñew rek mom rek lay mëna gis Negala Musa Watan bi Alhaji Abdullah Cheikh Musa Watan bangi ne way lu nek ci waxtu bi bari wut nonu manam tay nak suñu ene bi modi introduction way suñu fi del ci inshallah benen bes bu way dinañ manam elaborate ci lan moy war lan moy julli ak naka ngay julle ak dinañ faramfancel bena bu nek inshallah subhanahu wa ta'ala waye bala lolu xam nga waxtu nek manam fateli wante la lan nga am pour fateli bokki degul kat yi ak ni setan ci demono bi ni manam lan nga am pour fateli len su ko defé benen bes bo ay suñu fidèle so suñu fidèle inshallah ci kamto la katani yalla dinañ élaborer ci yenen fane yi lan nga am pour fateli len ci jamono ji ni cheikh Moussa alhamdoulillah ma ngi fateli suma bopp ni fateli nit ñi ni dina topato suñu diine bi te photo diine bi nak moy xam diine lolu moy topato ci ci lepp lo xamne ya ngi ci da nga wara xam lutax nga nek ci lolu da suñ ne yo nga ne julit nga te ya ngay julli te yo li nga ci am rek moy nga sega sigi rek pare nga ci du no bu de woy koor la comme ko yo nek lo hit nga rek mar nga rek ak li na tere won rek bay nga ko rek nga yem ci lolu du no jene na asaka rek nga yem ci rek du no dem na aji maka ñew na rek nga yem ci tamit du no ndax te gis na ñeneen ti yoy yeb lu muy jangal moy la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam motahit kon li lu ne so koy def da nga war di xol li xam lutax ma koy def lutax ñu ne mëna julli lan mo waral julli lan motax may segg lan motax may sigi lan motax may ruku yi yeb dafa am lu muy jangal amna lo xamne mu la koy wax yo war nga xam lolu te war nga ko deg koor bi tam nonu lay te ñu tan ñu ne bul naan bul lek war nga ko xam bul sey war nga ko xam du pour ne da nga xiyef rek wala nga anse bo fa fa lu muy jangal asaka bi tam lutax nga gene ko du de rek kon ko koko amul dara rek jox na ko rek mu yem fofu dedet wala xam li tax di aji maka la itam kazalik kon li mang koy denk suma bobu diko denka cepp ko xamne yalla dogal da nga jot ci cadeau yi da nga jëndi setatal tal lolu ku nga xamne tamit yalla baxé na la xam nga ko alhamdullilah nga lay ci bir ki nga xamne mu sa bo nga diine bi e diinu nasiha la diine layante bir la yalla moy ki nga xamne moy ki xam waye ki fas yene bu ga laye bir nit ñi li nga li na yalla baxé te mo wor wor la ne lolu la inshallah japp na ne yalla dina la dimbalé nga mën ci laye nit ñi bir inshallah kon lolu moy li nga xamne ñu koy denk suñu bokk diko denk ñe di wax ne yan nañu yalla motalil suma cadeau bi tam lepp lu ci rafet itam ñu sante ko yalla waye lu ci ñaaw itam bobu ci man mi la nitam matadi alhamdullilah di sante suma serigne itam ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam di santa yo mi nga xamne yaay borom studio bi di ñaan studio bi yalla ci yalla def barke allahumma amin mustafa sallallahu alaihi wasallam jere jef semsa bon fi la ñoo tagato yeen be benen bes bu ay inshallah di len wax ne inshallah dinañ fi del ci manam alhamis benen alhamis su ñewé inshallah di waxtaan manam dinañ waxtaan dinañ élaborer ci manam julli ak naka ngay julle war ak naka ngay woré lutax nga ben bu nek dal lu ko waral lu waral lu tax ñuy ko def bon fi la ñoo tagato yeen 74 yi ak deugul kat yi fo ay mutu nek di len jërëjëf ci cën deggu way bi benen bu suuf bes bu way assalamu alaykum La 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 la
Mm-hmm.